asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di leen di ñaanu bis bi wàllu ubbeeku nag la ñuy ñëw ak bayre moom la ñëpp lu ñu laaj na leen si jox ñaari tegtal benn bi da ngay bind Muhammad Rasulullah ba mu jeex nga ubbi ñaar fukki mi ak ñaar même gone nga dugal si zuyil nañ li naas ba mu jeex nga def ko saafara di si laal saa yoo xëyee lu baax la day ubbi ñaareel bi mooy baatu Xurayshin nga baamtu ko 1310 fois def ko saafara naan ko si boole ko meewu xar danga koy bere meewu xar nga naan soo ko bindee danga koy def saafara boole ko meewu xar nga naan dafay ubbi nit sooy lijjanti ji dara nag surtout loo xam ne ragal nga mu xaw a dëgër jàngal téeméeri basmala nga teg si ñetti yoon warafaxnaahu màkkaanan xaliyan nga raay sa kanam si kàttanu yàlla loolu te am ko incha allah rabbi partagé loolu jërëjëf